sunu yaakaari ëllëg weesuwut Sëriñ Tuubaa sunu gannaaw bakkan amuñu lam lu ñu jaarloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di ko sant di julli di sëlmal ci ab yonentam ak ñoom ak sahabaam ak képp ku méngoo moom. ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa daara ji yëpp nuyub islam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. am mbégte del faat ak yéen ci seen jitaay bi jëm ci xasida yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. seen jitaay bi nga xam ne ñu ngi jëm ci sëñ Tuubaa ak koor ñu jël xasida goog bokk na ci xasida yi sëñ daan teertoo koor gi. sëñ bi way ko ci atum junni ak ñetti téeméer ak juróom mu tolloog 24 février 1898 doonoon bisub altine doon benn fan ci weeru koor atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak juróom. sëñ bi way ko ci Bahrul Basit mu nekk fukki bayit ak ñeent. sëñ bi di ci sargal di ci tasagal weeru koor di ko ci tàgg di wax ay njariñam di wane ak sofeeram ci moom di dégg ci moom di wane di ko fegaloo sofeel gi mu am ci moom. ñoo ngi woon nag ci tey ñoo ngi woon ci ñaari jotaay yu jiitu woon. ñëwoon nañ ci xadis taala ramadaanul mu'azzam, ñëwoon nañ ci allahumma inna habibi wa xalili sahr ramadan xadis taala alayya yowmal isnayni aama xamsata xasara wa salaasa miatin wa alfin. kon tey mooy ñetteelu jotaay bi di ñetteelu fan ci koor gi. kon tey dañu ñëw ci lu tax sëriñ bi indi atum aama xamsata xasara ci lañu ñëw. mu ne weeru koor tàmbali na di benn fan ci altine ci atum xamsata xasara wa salaasa miatin alfin. lu tax mu indi baatub aam dafa am lu tax sëñ bi indi baatub aam lu précis loo xam ne sëñ bi moo ko ci jublu. ndax bu la neex nga ne aam muy firi at ci olof, sanna di firi at, xawlu di firi at, wala nga ne samaane xijajin di firi at ba tey. kon am na ñeenti yu sëñ bi mënoon wax yu sëñ bi mënoon a jëfandikoo, waaye lu tax mu tànn baatu ba am loolee ci lañu war a ñëw tey insha allah. gis nga am ak sana dañoo bokk ci baat yi nga xam ne ay synonyme la, baat la yoo xam ne ñoo nuroo ci làkku arab, ñoo yemoo ci limub bis yi ak limub weer yi. waaye nag baatub am dafa am baatub am di firi at dafa am fu ñu koy jëfandikoo, baatub sanna am fu ñu koy jëfandikoo. ñu ne sanna baatub mufrad la, jamhum mooy siniin ak sanawaat, dafay tegtale ay ab diir ci jamono boo ci bis yoo xam ne nii dafa am bekkoor, am tar, am coona, am mëlër, am ay. kon baatu siniin danañ ko jëfandikoo ci ati bekkoor, ati tar-tar, ati coona, at yoo xam ne dafa am lu naqari. kon loolu mooy baatu synonyme bi. ba tey ñu wax ne ak sanna mooy diir bi nga xamee ne mooy tàmbale ci bis bu précis di toftalu ba bis ba mujj ca at ma, nga xam ne bu dee ci at mi dox ci wàllu jant 365 jours la, bu dee bi dox ci wàllu weer wi 354. kon bu dee ci at yi dox ci weer yi 354 jours la. kon as-sanatu mooy nga tàmbali ne 1er janvier ba ci 31 décembre, loolu mooy sana. wala nga ne 1er muharram ba ci fan bi mujj ci weeru
suba baatub sanna nag li gën a not li ëpp ci li muy ñëw laataati ila fi siddati wal jadbi baatub sanna li ëpp day ñëw ci ay tartar ak bekkoor baatub sanna ak baatub am lu ci ne alxawlu lay firi muy at waaye nag ak sanna dañ koy jëfandikoo ci at moo xam ne dafa naqari at mu ñaaw at mu bari ay jafe-jafe at mu bari ay gàllankoor bu dee baatub am nag moom safaanu lool la baatub sanna ñëw na ci alxuraan ci fukki aaya ak juróom-ñeent yoo xam ne bu ci ne dafay ñëw doon mufrad doon singulier ci juróom-ñaari aaya waaye nag ñëw na fukki yoon ak ñaar ci siixatul jam'i moom itam nga xam ne fii nii na lay doon kon gis nga mi ngi noonu gis nga boo demee ci xisa yonent yàlla Yuusufa da nga fekk mu naan tasraxoona sab'a siniina dahban at yooyu nga xam ne atub bekkoor loon juróom-ñaari at yooyu waroon doon atub bekkoor gis nga alxuraan dama koy melal baatub siniina la indi siniina bi nga xam ne ab coono la ab bekkoor la ay xat-xat la xam nga am mbay day laaju coono ak ay xoor laaj ay tar-tar kon gis nga mi ngi noonu bu dee baatub am nag moom baatub sanna léeg-léeg tamit mu ñëw di fekkale am noo xam ne nii baax na naqari na am na coono am na naqar kon baatub sanna mën naa utiliser ñaar yëpp atum coono atum bekkoor atum kii mën naa fekkale tamit at moo xam ne atum yiw la waaye bu dee kalimatu am nag baatub am bi sëñ bi jëfandikoo fii ci xasida yaa xayra daytin ama xamsata asara wa salaata miatin wa alfin sëñ bi indi ko noonu dafa am lum ci jublu gis nga baatub am baatub mufrad la singulier la jamhum mooy awaamun mooy bis yoo xam ne nii fiha raxaun wa xayrun wa raaxatun bis yoo xam ni naataange la yiw la bonheur la noflaay la baatub xam suñ ko jëfandikoo rek ak yooyu la danaa ñëw ci sax sëñ bi indi baatub am nag gis nga baatub am indi nañ ko ci alxuraan ci juróom-ñaari aaya yoo xam ne baatub am ñëw na ci nekk mufrad nekk singulier waaye baatub awaam nag ñëwul ci alxuraan baatub awaam ñëwul ci alxuraan de fa ahwaamu sururi lay sat kasirkum xal insaani at yu tegaloon lépp di ay xéewal di bëgg bariwul li muy am ci nit kon baatub am dañ koy boyal ci bis yi nga xamee ne bisu bonheur la at yi nga xam ne atum naataange la fa kalimatul am wala fal amu yaxmilul xayra kasir wa surur baatub am dafay tekkale yiw bu bari ak mbégte sëñ bi nag mbégte mi ñuy feeñal ak yiw bu ñuy feeñal ci weeru koor yi moo tax mu jëfandikoo baatub am jëfandikoon baatub asal allahu akbar bëgg wax ne weer yi weeru mbégte la weeru xéewal la weeru bonheur la moo tax mu jëfandikoo foofu am at moomu nga xam ne mooy atum xamsata xasar atum fukki junni ak ñett téeméer kon baatub am dañ koy boyal ci bis yoo xam ne nii yiw bu bari saa nekk ak mbégte dana ñëw sax ci àddina yooyu baatub am moom dañoo wax ne buñ ko dee taxrif mën nañu wax ne ab sayfu ab sitaa kaamilay ni mustaali ni maanaam nawet wala tàngoor ak seddaay ñëw ba jeex softaloo nga xam ne di xaddi nasari an adadil ayaami nga xam ne duñ fa nekk di lim ñu bisi loolu mooy al am moo tax ñu ne laysat kullu sanatin amam wa laysa kullu amin sanna doonte ñun at lay wax du sana bu ne mooy am du am bu ne mooy sanna
baatum am laa taati ila fi raqadi walraqaa'i walxayri walsaadati walhanaa'i walkarami baatum am suñ ko jëfandikoo xamal ne at moomu atum naataange la atum yomb la atum bonheur la atum texe la atum teraanga la kon baatum am mooy fi mu wuteeg baatu sanna mooy alxawlu waaye ila an sanata xawlun sayyi moom lu ñaaw da caa bëri sartar da caa bëri baynama al am xawlun xasan mooy at moo xam ne at mu rafet la kenn ku ne xam na ne 2020 bi ñu nekk nii du xam de duñ wax xaama maanaam 2020 déedéet sanata 2020 ndax kenn ku ne xam ne Covid 19 bii ñu nekk nii at mi moom atum ak sidda la ak décor ak wa naqsin min amwaali wal anfusi moom la ñu ne kon lii moo tax baatu faam moom lañ gën a tàmm ñu di ko jëfandikoo fil munasabaati saidati baatu faam moom lañ gën a jëfandikoo moom lañ gën a tàmm ñu di ko jëfandikoo ci xew-xew yi nga xam ne xew-xewu bonheur la mu joxe misaal ne kal ayaadi diiniya lu mel ne xeetu diini yi koriteeg Tabaski tàmbali weeru koor yooyu yëpp moo tax ñu bëgg ku fay jëfandikoo baatu am moo tax ñu naan kullu aamin wa antum bi xayri koriteeg Tabaski yooyu ak tàmbali weeru koor kullu aamin lañ wax duñ wax kullu sanatin wa antum bi xayrin loolu mënut a nekk ndax boo ne kullu sanatin rek max naa ba yàqu na ndax sana mooy décor ak ay tafat ak jafe te yow boo ne kullu aamin wa antum bi xayrin yaa ngi ñaanal kookee ngay waxal yaa ngi koy nubutal bonheur ak fexe yaa ngi koy nubutal ñeneen ñi kon gis nga baatum xam lu sax sëñ bi indi ko fii daa am lu ci sëñ bi jublu weeru koor yi ñu nekk ni di tàmbali tam bokk ci al axyaaru diini yi te booy ñaanal nit kullu aamin wa antum bi xayrin nga koy wax ci korteeg Tabaski ak tàmbali weeru gàmm ak loolu moo tax sëñ bi jëfandikoo fii baatut am te jëfandikoo baatut ak sànn danaa ñëw sax nag ngir wax ne sëñ bi at yi mu def ca Gabon at yooyu sëñ bi ko jàpp ci atu naataange ati bonheur ati xéewal la ko sëñ bi jàppee donte doon na ko def ay coono donte doon na jot ay jafe-jafe waaye moom résultat ba at yi biir moom la xool moom la tegoon bëtam moo tax at yooyu doon ati xéewal ci moom moo tax li ëpp buy jëfandikoo ci yooyu baatu bu am lay jëfandikoo léeg-léeg nag dana indi baatu siniin waaye foofa da koy indi ci ay barab yoo xam ne nii barab yooyu dafaa dajal coono boo xam ne marqué coono boobu moo tax mu indi baatu siniin bàyyi baatu am dana leer léegi ci kanam insha allah kon yaakaar naa loolu leer na kon baatum am asmalu min as-sanati baatum am moo gën a mu ëpp lu mu lam moo ci atum sanna moom mooy bisub at yëpp jeex maa adami muraaxaati bidaayaatiha min awaliha ànd ak bis yëpp jeex ànd ak ñàkk sàmwanteeg tàmbali at ma xam nga bu dee sanna mooy di tàmbalee premier muharram ba ci bis ba mujj ca weeru Tabaski dañ ci sàmmanteeg loola bu dee xam nag moom xamuñu ci loolu tàmbali koor ba tàmbali koor bi ñëwaat loolu am la te sëñ bi fii tàmbali koor lay wax moo tax mu indi baatub am yàlla nañu yàlla xëyal sëñ Tuubaa ak a xam li muy def ak a maîtriser li muy def léegi dañ ñëw nag ci wane baatub am ci alquran gis nga ci xisat yonent yàlla Yuusufa adduna bi wane nag ci baatu siniin baatu sanna day jëm ci décor baatu xam di jëm ci atum naataange nañ ñëw ci alquran da nga fekk mu naan safrahuuna safha siniina dahban juróom-ñaari ati décor ya gis nga foofu bi mu koy misaal baatu siniin la indi kenn ko nga xam ne bàyyi dafa laaj coona waaw dafa laaj nga ñemee nekk ci naaj bi fa ngay ruujee ba fa ngay góobee coono bu ne dañ am na fi dafa laaj coona laaj ay effort safrahuuna safha siniina dahban waaye moo tax fi aay bi da ngay mu ne suma yaati amun fiihi yuqaatu naas at moom nga xam ne atum xéewal la atum décor atum naataange la foofu sëñ bi am suñ borom am la jëfandikoo mooy at mi nga xam ne faraj am na ci wuñu jàqare am na ci xettal am na ci xettali am na ci jóge ci coono ba nga xam ne romb na ci juróom-ñaari at yi nga xamee ne
ay coono lañ. gis nga yonente yàlla Yusufa juróom-ñaari at yi mu def ci kaso bi te metti lool di ko alxuraan di misaal moom wax fa labisa fi sijni bid'a siniina gis nga baatu siniina la jëfandikoo wax naa ne baatu sanna jamhum ñëw na ci alxuraan waaye baatu maam jamhum ñëwul ci alxuraan gis nga sax suñu borom nee na wala qad arsalnaa nuuhan ilaa qawmihi fa labisa fihim alfa sanatin ilaa xamsiina aaman fa axadahum tuufaanu wa hum zaalimuuna gis nga aaya bi ñu koy turi ak sababu dikku baatu maam ak baatu sanna ci benn siyaax ka ñuy wax Baqaahi rahimahullahu nee na taxdir bi indi alxuraan li mu exprimé ci baatu sanna ci limut bi Nuuhin sax ci aw nitam muy 950 ans loolu dafay ŋàññi bi ci jëfër yooyu waaye nag baatu maam googu day tegtale bis ci nga xamee ne moom la yonent yàlla Nuuhin dund ginnaaw bi tuufaan bi jeexee bañ labal séefar gi mu def ci ak ñi gëm yàlla ak ñu baax ñi nga xam ne ayaamu raxida waxasana bis yu naataang la bis yu rafet la kon gis nga baatu sana ak baatu am ñun at rek la ñuy wax waaye ndekete am na ak wutee ndeke am na différence kon weeru koor yii di tàmbali moom moo tax sëñ bi indi baatu am nga xam ne weeru koor wala weesu ba ci weeru koor yii loolu mooy am weeru koor yi ñu tàmbali ci 1315 ba weeru koor bi di dellusiwaat 1316 loola mooy am moo tax sëñ bi jëfandikoo baatu am waaye wax naa la sànq ne sëñ Tuubaa at yi mu def ci géej gi at yooyu sëñ bi da koo jàppee ati xéewal da koo jàppee ati bànneex da koo jàppee ati naataange ndax li mu doon wut ci boromam yëpp ca la ko am lam doon sàkku yëpp ca la ko am kon gis nga sëriñ bi ati juróom samaane xijjan yu néew ci lu def lu néew samaane xijjan yi manqué tuuti at yooyu sëñ bi da koo jàppee ati xéewal ati naataange ci moom gis nga sax jay sa sin bi mu génn nga xam ne at mu naqar la woon la ci saxir waaye dafa neex ci moom ci baatin sëñ bi moo tax boo demee ci gisaaw sakur alxatuuf ba mu koy melal mu ne xarajtu yawma sabti rabiha safar ama jay sa sin gis nga atum am la indi kon jàpp na ne at moom atum naataange rek ci moom atum xéewal la ci moom moo tax sax sëñ bi juróom-ñaari ati géej yooyu ak lu topp at la yey sëñ Tuubaa moom bànneex la ko def waaye li nga ci saw sakoor xatuuf soo demee ba ci biir da nga gis sëñ bi jëmsirtement yomba la mu fa daj ak nam mettee doonte juróom-ñaari at yëpp xéewal la ci moom waaye ngir bëgg a wane ne am na ay jafe-jafe am na fa ay tartar moo tax mu ne makastu fiha 5 sinina wa anna fi tilkal muddati mutaxarribun mujahidun li nafsihi wa danin neen sax naa ci il boobu te mooy maa yomba juróomi at diggante boobu ku tumuranke la maa ngi jihaad ak sama bakkan gis nga bëgg a wane lool rek moo tax sëñ bi indi baatu sinin waaye juróom-ñaari at yi moom dans l'ensemble ati bonheur la ci Sëriñ Tuubaa moo tax mu ne fi tilka sinina wa naajaytu llaha taala fi tilka sinina bi makaatibin lam yujid wala yujid ibraaha li kawniha asrar ilahia gis nga foofu baatal sinina la jëfandikoo waaye gis nga boo ñëwaatee ci Dakar nga xam ne atum jaysin la ci Dakar nit bu xat bu bon boobu ñu ko dugaloon te sëñ bi di ko melal néeg boobu sëñ bi dafay melal ci xetaay ga ca bonaay ga ca lëndëm ga ca xet ga gis nga bi ko sëñ bi di indi ci saw sakoor baatu sinni la indi fi zikri baxdi ma man allahu taala fi xaybatin mubaraka fi sinni taxaru bi gis nga baatu sinni la indi mu ne albaabul awal fi ma jara fi sanatil ula gis nga li ñuy nekk li xaw Dakar sa loolu doon lu ko naqari woon moo tax mu indi baatu sanna waaye bu dee dans l'ensemble atum jay sin da koo neex moo tax ci njël bi nag mu indi ama jay sin noonu lañ koy déggee mooy la xaw ci guddi ajjuma ga ca Dakar mu ne ci laa tàmbalee
loo xam ne ma tàqali ko moom ba faaw mu ne ñu dugal ma ci néeg boobu nga xam ne duñ ko dugal kuñ bëgg si moom noflaay kuñ bëggal noflaay néeg boobu duñ ko fa dugal. kon gis nga li muy melal xew-xewu Dakar boobu nga xam ne wax na ne ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa tasbita taarat ila al jihaadi bil armahi nafsi walakin sabba anni al mahi maam ngir bëgg a wane xew-xew boobu ak tattaro ak méttiwaay boobu moo tax mu indi baabul awal fi ma jara fi sanati ula waqa li fi jumaati fi Ndakaaru loolu rek da bëgg indi waaye at yëpp dans l'ensemble atti bonheur la sëñ Tuubaa moo jekk arab leen lu ne fam ko soxlaa fa la koy indi kon xanaa loolu de yaakaar naa war naa doy moo tax it at mi sëñ Tuubaa ñu gisee muy atum kasasin sëñ bi du wax sanata kasasin ama kasasin lay wax illa ya radallah ama kasasin muxjila ma talifa ama jisin gis nga ama ak kasasin bi mu dem gànnaar nga xam dem gànnaar googu wax na ne ko yaakaar ne dafa nuroog sama dem bu njëkk ba da ngaa xamul ak kasasin googu baatu ba am la sëñ bi jëfandikoo lii xaada faw façon li ama ak kasasin jasaa rabbi li qad bakkasin allahu akbar kon gis nga mu ngi noonu waaye nag ku néew na sëñ bi di jëfandikoo baatu si nii nekkee la foo tawajjahtu si nii wax di nga xam ne man dong jublu naa yàlla ay at nga xam man dong ci mun moo tax muy jëfandikoo baatu si nii naajaytuhu bi faydihi si nii na wali siwaaya saxsal anina naajaytuhu si nii na waxdi waxda wali anisa taala waxda kon at yi sëñ Tuubaa def ci géej gi at yooyu sëñ bi dafa jàppee ati bu noonu ati naataange ati xéewal moo tax sëñ bi indi atum ama xamsata asara wa salaasa miatin wa alf te waxul atum sana ñu xam ne kon at moomu atum naataange la atum xéewal la atum teraanga la sëñ Tuubaa moo tax mu indi mu jëfandikoo baatum am waaye en même temps comme que sëñ bi daa bëgg a date li tàmbalee ci atum ci weeru koor boobu tàmbalee na ci altine ba weeru koor boobu di jul fi te déwén sa moo tax mu jëfandikoo kalimatu am kon gis ngeen Sëriñ Tuubaa ci yaa xayr da sin ci tarjumaan ji wane na ci ne at yi mu def ci géej gi ati naataange la ati bonheur la ati xéewal la donte ci saaxir si nag coono am na metti am na donte léeg-léeg ci saaxir si mu indi ay quelque barab jëfandikoo baatu si niin ngir wane coono yi fi am wala baatu sanna ngir wane jafe-jafe yi fi am ca barab boobu ngir xibaar loolu moo tax mu jëfandikoo baat yooyu waaye juróom-ñaari at yi ak yu topp dans l'ensemble moom ati bonheur la ati xéewal la waaye Sëñ Tuubaa tamit dafa bëgg a wane waat tamit weeru koor yii nga xam ne mooy tàmbali dafa am noflaay dafa ànd ak xéewal dafa ànd ak naataange di ci feeñal mbégteem moo tax mu jëfandikoo baatum ama kon mbokk yi ngir bañ a guddal nañ yemale fi jotaay bi ba suba ñu ñëw ci ama xamsata xasara wa salaasa mi'atin alfin jàlla wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu